أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم kon ñu continuer ci téere bi nga xam ne mooy téere Sëriñ Tuubaa ñu wax Tazawudu Subbaan aywa kon mu limaloon na fukki malaaka yooyu nga xam ne danga war a ràññetle seeni tur mu nekkoon Jibril Mikaayil Israfil Azrail Malik ak Ridwaan Raqib ak Atiid Munkar ak Nakiir mu ne nag xussa jagleeleef na bi waxyillaahi ci wax yug yàlla gi Jabrail Jibril moom daa bëri nuñ koy waxee parce que am na ñu naan Jibril am na ñu naan Jabrail comme bii mu indi nii Jabrail am na ñu naan sax Jabrailu nga xam ne duñ ko sax xëcc dañ naan ilu rek waaye duñu wax iilu nee na Jibril liggéeyam moom mooy waxyu suñ boroom bu waree wax ak mbindeef wala wàlli yi wala yónnente yi Jibril moom yi lay yónni moom mooy dox wàllum waxyu waxus sa jagleeleef na Mikaayil bil matari ca taw ba waaw bu dee xéewal yi moom dañ koo jagleel Mikaayil moo tax moo yor wàllu taw bi te xam nga ne taw moom xéewal la wa yaktubu dana bind ak raqib wala atiidu ak atiid jumlatama mboolem la nga xam ne yaati dana dikke bi ci moom al abidu jaam ñi mu ne raqib ak atiid moom seen liggéey mooy mboolem li jaam ñiy def ñoom ñoo koy bind lépp nag waaw muy lu baax muy lu bon lépp dañ koy bind waaw loo deful nag moom duñ ko bind moom waaw bala ñoo bind daal dangaa def boo defee nag bu baaxee ñu bind bu bonee ñu bind waaw bu baaxee raqib bind bu bonee atiid bind wan naf wal fi suuri ca boftu ba li israfila ñenn israfil waaw israfil moom mooy wal buftu bi bu ko walee rek àddina day tukki lépp maasaloo ñépp dee bu ko walaatee ñépp dekki kon moom israfil moo yor loolu wal xabdu mu ne ngëb ga li ruuxi ñeer ruuya wala ñeer ruuga rek li Azraila ñenn Azrail waaw Azrail moom la ñuy wax malakul mawti kooku moo yor wàllu ngëpp ruu yi mooy ku war a faatu rek moom mooy ñëw jël sa ruu moo lay rey kon kooku loolu mooy liggéeyam kon ñeenti ñaangoog Jibril Mikaayil Israfil Azrail wa munkar maxa nakiirin ànd ak nakiir yaati yaa ni danañu dikke almayta néew ba baax da mawti ci gannaaw ak faatoom wa yasalaani te ñu koy laaj an xaddi tawxiidin waris dëgg-dëggi tawxiid sawaa un way yamoo la uq biraa moo xam bàmmee leef na ko bandantisaai ruuxi ci gannaaw noccig ruuga aw lam yuq baraa wala bàmmee leefu ko munkar ak nakiir seen liggéey ñoom dañuy ñëw ci néew bi gannaaw bu faatoo ñu di ko laaj tawxiid mooy wéetal yàlla walla ngëm yàlla kan moo nekkoon sa yàlla kan moo nekkoon sa téere lan moo nekkoon kan moo nekkoon sa yónnente yooyu dañ koy laaj sa maanaam ku nekkoon sa borom waaw ku nekkoon sa borom lan moo nekkoon sa téere lan moo nekkoon kan moo nekkoon sa yónnente lan moo nekkoon sa diine yooyu dañ koy laaj moo xam nee na kooka faatu gannaaw bu Azraïl mala jëlee ab ruuxam moom moo xam kooka suul nañ ko defal ko bàmmeel moo xam defaluñ ko bàmmeel waaw ndax dafa am ñoo xam ne moom mën nañ leen a bañ a def ci bàmmeel waaw kon ñoom moom pour ñu laaj la ajuwut
ci ñu gas la suul defal la bàmmeel wala ñu bañ laa gas suul moo tax mu naan misla akilati sibaahi kem lekkiti ndegment yi wala xariqi ak aji lap waka akilati tuyóori ak mel ni ki lekkiti ñanaaw yi wala xariqi ak aji lakk koo xam ne moom gayndee ko lekk wala bukki wala yu demee noonu ndegment yi ñoo la lekk waaw xam kooku amul bàmmeel ñu naan bàmmeelam ma nga ne waaye teewul malakul mawti danañ ko laaj Munkar ak Nakiir danañ ko laaj wala koo xam ne dafa lab mu lab ci géej gi kooku duñ ne bàmmeelam ma nga ne teewul danañ ko laaj wala koo xam ne ñanaaw yee ko lekk wala koo xam ne maanaa dafa lakk ba jeex ñépp danañ leen laaj kenn du mucc ci ñoom kenn kiñ bàmmeel ak kiñ bàmmeelut ñoo ci yam huma ñoom ñaar mooy malakul mawti waaye dama man lan moom booleeg malakul mawti waaye sori ma waji Munkar ak Nakiir laa bëgg a wax waa ne soxlu ma ci kenn sax waaye ñoom laa bëgg a wax huma ñoom ñaar mooy Munkar ak Nakiir yaji aani danañu dikk yaji aani wa yujj lisaanihi ñu di ko dicc mooy toogal waaw dijal xale bi mooy toogal ko mooy wa yujj lisaanihi ñu daat koy dicc fil xabri ca bàmmeel ba in kaana nem nekk na mooy nem am na bàmmeel wa yasalaanihi te ñu koy laaj waaw nee na Munkar ak Nakiir moom gannaaw bu nit ki faatoo moo xam am na bàmmeel moo xam amut bàmmeel dañ lay fekk fa nga nekk ñu daal lay dicc waaw commencé nag di la laaj yëkkati ba nga toog jàkkaarloog ñoom ñu commencé di la laaj kayfiyatu suaali mu ne melaw laaj ga nag doona labsin ci lu lënt antur jaa mooy bu dee fi delloo ak ruuga li jismil insi ñeel yaramu nit ki nee na nag bala ñu laa laaj ñoom dañ lay delloo sag ruu ba pare ba nga nekkat nit di dund waaw di yëg di xam waaw kon dañ lay delloowaat sag ruu ba nga nekkat Modou Ndiaye waaw bu ko defee nag ñu commencé ñu doog commencé di la laaj dañoo xaw a wéeje jàng moom nañ kii tuuti continuer tuuti wal maytu néew ba yasmahu dana dégg min ba'din siraafin ci gannaaw ak wëlbatiku xarana nihaalihim fëggug seeni dàll isa ma tuqra'u neem def na ko fëgg nee na am néew tey fi mu doon boo ko suuloon ba wàññi ko boo ko suulee rek boo wàññi ko boo fëggoon say dàll néew ba dana dégg say dàll yooyu nga fëgg dana ko dégg bu oto klaxonné woon dana ko dégg waaw ndax buñ ko suulee rek waaw yàlla dafa ñu ndimbal ñu xett lu ñu ca foofee ca jamono boobee ak bërëb boobee waaye lu raglu la waaye buñ la suulee bu ko defee buñ maasalee rek dañ lay delloo sag ruu ngay commencé nag di yëpp di xam di dégg nga xam ne nee na ña la doon suul sax buñ fa geesee ni daal néew bi dana ko dégg waaw bu defee delloo la sag ruu malakul mawti ñëw kii waaye Munkar ak Nakiir daal di ñëw sawtaahuma seen kàddu ya ñoom ñaar ka misli ra'din dafa mel ni ki ak dënnu xaasifin gu aji fëkk aynaahuma seen bët ya ñoom ñaar ka misli barqin dafa mel ni ki ak melxet xaatifin gu aji fàq gu aji fëkk ba tey rek ñooy am maana nee na Munkar ak Nakiir daal seen kàddu ya boo ko déggee bu ñu xar suuf si ñëw seen kàddu ya bu ñu wax day mel ne ak dënnu lu ñuy wax tonnerre ak dënnu noonu muy mel xumb lool
raglu lool seen kàddu ya noonu la mel waaw ni dënn gu rëcc rek seen bët ya boo leen gisee day mel ne ay melxet yoo xam ne ñoom it dañoo rëcc rek noonu la seen bët ya mel te yaxruju dana génn min famayhimaa ci seen bët ya ñoom ñaar mislu sharari kem ay ferñeent inda muxaatabati masulil basar fa wàqanteeg laajug mbindeef bi te nee na boo xoolee seen bët ya ñoom ñaar seen gimiñ ya Munkar ak Nakiir bu ñuy wax day génnee ay ferñeent sawara waaw seen gimiñ ya day mel na luy tàkk bu ñuy wax ak nit ki laysa déet ñoom ñaar daal yu saabihaani ñuy nuru jinnan jinne aw malakun wal malaaka ma shiddati dayqi ànd ak taruk xat ga wa siddatul xalaak ak taruk lëndëm ga nee na Munkar ak Nakiir daal nuróowu ñoog lenn nuróowu ñoog jinne nuróowu ñoog malaaka te ay malaaka lañ de waaye nuróowu ñoog benn malaaka waaw ànd ak taraayu xatuk bàmmeel googee ak taraayu lëndëm ga ànd ak loolu lépp nga ànd ak seen raglu googee am nañ ci yàlla musal tax mu ne wa kullu xalqin bépp mi def xad xaalafa wuute naag minhumaa ci ñoom ñaar xattal malaaykatu ba malaaka yi sax laa xilaafa amul genn wuute waaw nee na ñoom ñaar daal kenn nuróowut ak ñoom ba malaaka yi sax nuróowu ñoog ñoom ay malaaka lañ te nuróowu ñoog malaaka yi comme ñu ne diw ak nit la te nuróowut ak nit ñi ndax ñàng gum ñàng rek waaw Nakiir dafa ñàng ba xamut Munkar ñàng kenn xamu ko te fuñ jëm ñooy ànd wa kullu xalqin bépp mi def yastahizu dana muslu minhumaa ci ñoom ñaar waaw wa ahazana yàlla nañu musal allahu yàlla rabbu sama borom asamaan minhumaa ci ñoom ñaar nee na ñoom ñaar daal ku dul yàlla rek da nga muslu ci ñoom ñaar ñëpp ay muslu ci ñoom yàlla nañu yàlla musal ci ñoom moo tax mu ne yàlla nañu yàlla musal yàlla mi borom asamaan yàlla nañu musal ci ñoom ñaar ñu ñi sabbatanaa yàlla nañu saxal allahu yàlla alal imaani ci gëm yàlla inda firaaqi ruuxi fa teqalikoog ruux ya lil jusmaani ñeel yaram wax waaw sunu ruux bi teqalikoog sunu yaram waaw yàlla nañu fekk ci ngëm yàlla waa ji yàlla nañu yàlla saxal ci ngëm yàlla bañ weesu foofee waaw xam ne bu ñuy faatu dañuy faatuwaale ak ngëm yàlla loolu mooy li am solo wa ba'dahu ak ci gannaaw faatu ga inda su'aali fa laaj ga wal xiyaami ak taxawaay ba ilaa duxulinaa ba sunu tàbbi xadan ëllëg daara salaami kërug jàmm ga amin waaw nu yàlla saxal ci ngëm yàlla bu ñuy faatu saxal ñu gëm yàlla ca bu ñu nekkee ca bàmmeel ñu dañu laaj saxal ñu gëm yàlla bu ñu demee yowmal xiyaam ca taxawaay ya waaw saxal ñu ci gëm daal ba ba ñuy tàbbi àjjana rek daaru salaam ñu ngi jéggalu te xaw na maa guddal waaye biñ xaw a gëj a kii moo tax jël dars asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.